maa ngi lay ziar di ziar mbokk yi déglu ITV ak i rajo ci biir Sénégal ak ñu koy déglu bitum réew ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi defe naa ne joxoon nañu rendez-vous mbokk yi ci bu juróom-ñetti fan ci weeru safar dinañu fas yéene ànd ak ñoom ci karamati xattu yaddi ni nga ko waxee Sëriñ Tuuba nee na sama karama comme ni ñuy xamee karamatul awliya yi dafa naaw dafa dem ci jant bi moo def lii moom nee na yooyu moom karaamaam mooy mbindam loxoom te yaay imam boo xoolee xasida Sëriñ Tuuba ñu ko bindee karaama dëgg moo ci feeñ parce que abyaat ay poésie ay arut ñoom ci la ñuy wax mais da ngay gis ne karaamati xattu yat yi googu ma wax boo yër mbindam da ngay xam ne karaama dëgg dafa feeñ ci ni muy bindee léegi nag yaay imam ñu ngi nuyu waa Touba yëpp démb fa la ñu yendu vraiment moom laa lay wax ni ne la ne li gën a ëpp àdduna trang bi ëpp àdduna ci nit du ñu jox la ay milliards mais ñu yëg la c'est très important te démb mun naa wax ni daal vraiment yëg nañ ñu yaa imam alhamdulilah ndax bàyyi nañ seen yitte kilifa yëpp bàyyi nañ seen yitte ànd ak ñun lépp luñ soxla ñun ak ñoom ci naaj wu tàng bi démb defe naa ne ay 10 heures la ñu fa dugg ñu nga fa jógee presque 23h30 te loolu yëpp ñun ak ñoom la lépp ñun ak ñoom la di nuyu Cheikh Bachir Abdoul Qadir yëg nañu wax dëgg yàlla di nuyu Cheikh Mahamadul Badawi maa ngi koy wax ne ko dañoo am émission karamati xattu yat yi dama bëggoon nga tànnal ma mu ne ma dinaa la tànnal boole na ma ñaari nit yoo xam ne jox na ma seeni numéro téléphone li ñu soxla ci xasida yi yëpp ñoom dinañu ko indil fii yaay ma waaw di nuyu Cheikh Abou Mbacké vraiment démb moom vraiment am na solo trop yaa imam mooy dama la wax ne la teral la du jox la ay milliards mais teral doomu aadama mooy nga yëg ko te yëg nañ ñu wax dëgg yàlla ñu ngi ci am mbégte tey nag ñu ngi jëloon comme ni nga ko waxee comme que Xaadimu Rasuul xam-xam daf ko yitteel li mu bind ci xam-xam bari na trop yaa imam li mu bind ci xam-xam bari na trop ñu ci doon jël nag kon kaatiman la duri wal bu'sa tanal qasdan wa ta'alu jële yaa muta'allim dañuy wax ne maam Thierno Birahim Mbacké moom la ko doon yebee xam naa amoon na fu mu doon dem di wuti xam-xam Sëriñ Tuuba bind kun kaatiman jox ko ne ko dama la koy yóbbal la boo yóbbuwaale bu fekkee ne soxla nga xam-xam loolu nag bi ko Sëriñ Tuuba di bindul ko rek jox ko maam Thierno Birahim mais képp kuy doomu aadama fii ba yombal xëyam nga soxla xam-xam loolu daf lay yitteel defe naa ne tey jii moom la ñuy tàmbali ku xool sëñ Muntaxa université bii nga xam ne moom la taxawal maa ngi ci waxtaan ak benn xale mu ne ma sëriñ bi ay daara rek moom lay tabax kon kooku xam-xam yitteel na ko su ko defee nag ñu bëgg a waxtaanee kon kaatiman la duri wal bu'sa di ko waajalee képp koo xam ne yaa ngi bëgg di sàkku xam-xam moo xam ci daara yi gën a suufe ba université moom daal képp ko bëgg xam-xam boo ci tënkoo di nga am xam-xam boo xam ne am xam-xam nag imaam yomb na waaye am xam-xam bu barkeel waaw ñu bàyyi xel ne Sëriñ Tuubaa lii muy waxul ne boo ko defee am xam-xam mais daf ne da ngay am xam-xam bu barkeel te xam-xam su barkeelee imam même certificat bu barkeel moo ëpp ay licence yu barkeelul kon moom lim lay wax nii boo ci tënkoo loo ci am mu barkeel dina fees àdduna yëpp fees àllaxira yaa imam jërëjëf al oustaz Tay Socé ci introduction mooy muxaddima bi mbokk yi yéen a ngi seen émission bi ñu duppee karamati muy benn baat boo xamante ni kon tey jii turu émission bi sax Cheikhul Khadim moo ko tuddee émission bi parce que baat maanaam kàddu gi ni ñu koy waxee moom moo ko bindee noonu karamati xattu yaddi donc ñu jël rek tàmmalikaay baat bu duppee émission bi donc ñi koy bëgg a wër internet da ngeen tapé karamati KARAMATI ngeen dem directement si ITV Sénégal ngeen mën ko topp karamati xattu yaddi samay kéemtaan mooy li nga xamante sama loxo bopp laa ko bindee kon mooy xasaayid yi imaam tey ñu jël benn bi nga xamante ne mooy kun kaatiman bokk na si gën a gàtt ndax juróom-ñetti kii rek la abiyaat la juróom-ñetti abiyaat rek la waaye ndax yóbbal warul dafa war a efficace solo mu nekk lu gudd mais na efficace mooy na am njëriñ maa xalla wa dal maa xalla wa afaada imaam yéen saa loolu la waxoon imaam dañ tàmbali ci commencement bi kon mbokk yi ñi nga xamante ni dañu soxla téere bi mën a dem internet ngeen tàpp kun kaatiman di ngeen am version PDF bi kun kaatiman di ngeen am version PDF bi en français ñi nga xamante ni ay arabisant kun kaatiman bu ngeen déggee YouTube di ngeen ko am kon imaam première vers Sëñ Tuubaa mu bind mu ne kun kaatiman li durri wal bu saa tanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallim dafa mel ni am na lum ca bàyyi wala mi wax kun yaa mutaallim boobu indiwu ko ci mbind bi de mais yaa mutaallim moo jiitu doo ko wax kun kaatiman li durri wal bu saa tanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallim yaa mutaallim da koo xasaf mooy lan yaa mutaallim yow mi soxla xam-xam
nga ne ko mu ne la kun nekkal ndigal la soo bëggee am xam-xam comportement yi nga war a yor naka ngay mel mu ne kun nekkal kaatiman di nëbb kon kaatiman li durri lor yeeg jafe-jafe yeeg coono yeeg yooyu yëpp daf ne da nga koy nëbb bul ko feeñal nëbb ko da nga koy nëbb maanaam da nga koy nëbb nga jubli ci maanaam nga jubli ci xam-xam kun kaatiman li durri wal bu so nëbbal lor yi ak jafe-jafe yi xiif yeeg mar yeeg rafle geeg gëmmentu geeg yëpp nëbb ko soo ko nëbbee jublu ci xam-xam tanal xasdan di nga am njub di nga am li nga bëgg li la tax a jóg te mooy xam-xam di nga ko am wa taalu ji la yaa mutaallim te di nga raw sak maas di nga raw sak génération yow mi wut xam-xam jamono booy wut xam-xam nga nëbbu lor yi nëbbu jafe-jafe yi jublu ci xam-xam nee na soo ko defee di nga am li nga bëgg mooy xam-xam wa taalu jil te da nga raw sak maas yaa mutaallim yow miy jàng gis nga yaa mutaallim gi mu nëbboon mu ngi ko indi fii moom laa la waxoon yaa mutaallim yow mi wut xam-xam kun kaatiman li durri nekkal koo xam ne da ngay nëbbu lor yi wal bu sa ak jafe-jafe yi soo ko defee tanal di nga am xasdan li nga bëggoon te mooy xam-xam wa taalu ji la te di nga raw sak maas yaa mutaallim yow miy jàng gis nga ko yow étudiant bi yow taalibe bi kon foofu la tàmbalee waaw imaam ñu kon ne balaa ñëw si njàngat yi aywa mu ne laa tuksiri shakwa fa kun mutajallida nee na laa tuksiri shakwa wa kun mutajallidan hatta tazunna naasu annaka mun'imu nee na laa tuksiri shakwa bul bëril jàmbat bu bëri parce que yow bu dee xiif la bu dee lekk la bu dee yëre la bu dee alal la bu dee lépp yow tolloogoo foo koy utee tolloogoo ci am ko yow da nga toll ci di wut loo xam ne soo ko amee coono yooyu yëpp jógee ci yow moo tax mu ne laa tuksiri shakwa bul bëri jàmbat nooy def mu ne fa kun mutajallidan na nga nekk ku dëgër hatta tazunna naasu annaka mun'amu ba nit ñi yaakaar ne milliardaire nga ba nit ñi yaakaar ne ñàkkoo dara parce que jàmbatuloo kenn lenn nit ku dëgër nga comportement boobu ngay ne bul jàmbat da ngay nekk ku dëgër ba nit ñi yaakaar ne ñàkkoo dara ci àdduna bi te xoolal te amoo dara nag encore mais sa ñàkk jàmbat ak sa muñ ak sa dëgërlu mooy tax sa jafe-jafe yooyu yëpp du feeñ parce que yow dafa am foo jëm dafa am loo bëgg muy xam-xam jamono boo ko amee rek jafe-jafe yi mu lay wax yëpp ay dañ léegi moo tax mu ne laa tuksiri shakwa fakun mutajallidan hatta tazunna naasu annaka mun'amu bul bëri jàmbat na nga dëgër lool ba nit ñi yaakaar ne ñàkkoo dara ci àdduna yaay ma macha allah mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel imam ci i rajo 90.3 ak ci yi nga xam ne mooy ITV ñu ngi si xasaayid yi nga xam ne moom lañ nar a xool tey jël benn xasida tuddee que kun kaatiman nga xam ne yaa mutaallim imam ne noonu décortiquer première partie aywa mu ne nekkal di nëbb ay lor ak li nga xamante ne mooy ay problème mooy wañs mooy wolof nee na lépp loo xam ay mettit la ay tiis la mu ne nga nëbb ka mais imam naka la aji jàng ji di nëbbe ay lor ak ay métti naka waaw naka parce que moom dafa am lu mu bëgg imam nit ku xam-xam jamono bi nga koy wut amagoo ko maanaam li fi nga koy nëbbee mooy da nga war a gëm ne li ngay wut jamono boo ko amee li nga doon nëbb yëpp yàlla dina ko teg ci sa loxo waaw dafa am foo jëm maanaam xas di gi mu waxoon tanal xasdan jamono bi ngay jàng dafa am loo bëgg dafa am foo jëm da nga am objectif boo xam ne moo la tax di jàng sa objectif nag boo ko xoolee yaa imam nga xam ne man fii laa jëm jamono bi nga ciy jaar di ko dem gàllankoor yeeg li lay galgalag yëpp objectif bi ngay teg sa bët mooy tax jafe-jafe yooyu yëpp da nga koy teg ci gannaaw. kon imam jàng investissement la. investissement la jamono bi ngay investir te ñoragul munoo sëñ bi di bay ñoragul ngay witi lekk. moo tax mun la bàyyi loolu yëpp jafe-jafe yeeg coono beeg yëpp teg ko de côté nga jëm ci rek soo ko defee tanal xasdan xool li la tax a jóg di nga ko am te sa maas gi nga xam ne yow li nga doon nëbb nëbbuñu ko ñoom nëbbuñ lor nëbbuñ coono. nëbbuñ xiif ñooñu ñëpp nga nekk ak ñoom nekk ak maas nekk ak ñoom université wala nga nekk ak ñoom ci daara ji yow nga nëbb yii Serigne Touba wax la soo ko defee yow taaloo ji la yaa leen di féete ko yaa mutaallim yow miy jàng waaw kay yow imam dafa ni laa tuksir chaque fois maanaam bul bëri li ngay jàmbat aywa bu ñu xoolee université chaque année day bëri jàmbat te ñuy jàng ak ñaxtu yi day bëri ñaxtu grève yi ñaata étudiants ñooy génn àdduna parce que dañ doon grève c'est vrai y a les termes front nan dem front n'est-ce pas da ngay dégg ngénte tubaab GST journée sans ticket donc y a beaucoup de termes qu'on a créé en université parce que ay coono ko indi am na ñoo xamante ni maanaam bal fatal dal na leen am ñoo xamante ni génn nañ ci àdduna mais ima texte bi pourquoi imam teere jiwul université en tant que ay nit ñu war ko maanaam gànnaayoo ba suñ tubaab naan laa tuksir chaque waa alors que ñun foo ñu fekk ñu ngi jàmbat ay maam xasida bi ku ma yàgg déglu
yàgg naa wax ne war nañ koy traduire dugal ko université yàgg naa koy wax de du tey de yàgg naa wax ne lii war nañ koy traduire dugal ko université pour étudiants yi xam kuy sàkku xam-xam yan comportement nga yor jàmbat gi toj gi grève yi yooxu yi doorante bal yi ñaata nit moo dee université ay étudiants te lépp ñu ngi koy jëlee ci jàmbat xam nga imam man toll na jamono boo xam ne campus Argentine mais foofu laa daan añee foofu laa daan reeree foofu laa daan añee waaw dama daan rencontre étudiants yi boobu dama leen di defal ay conférence bu Laylatul Qadri ñëwee maanaam ci bu Laylatul Qadri ñëwee fii ci université de Dakar xam nga da ngay rang jël sa plat lu ñu la jox teg ci mburu dana gis koo xam ne dañuy tibb teg ci plat bi mu ne non dollil dama war a lekk ba suur warul des mais comportement yoo xam ne saa waay ci étudiants yi mais dama naan mais lii doy na waar ma yaakaar ne texte bi lii waroon nañ koy traduire jox leen ko ñu xam parce que la tuksiri chaque fois fakun mutajallidan bul bëri jàmbat bul bëri ñaxtu bul bëri looy grève na nga dëgërlu wakun mutajallidan na nga nekk nit ku dëgër hatta tazunna naasu annaka mun amu bañ maanaam bésoo amul bourse ñu jàpp ne am nga bourse saa way way te amoo bourse même soo amulee bourse warul feeñ dëgër loolu bañ yaakaar ne am nga bourse parce que xam nga kii maanaam jàng yaa imam dafa ànd ak xiif ut xam-xam dafa ànd ak xiif dafa ànd ak mar dafa ànd ak gëmmentu dafa ànd ak rafle yooyu moo ut xam-xam bu barke laa wax ñoo ànd mais yow yëpp su ko defee nga bëgg a ut sa xam-xam bëgg a wut xam-xam bëgg a dund loo xam ne ni président di dundee wala ministre yi te yow amaguloo ko comportement yu la Serigne Touba di bañ moo waral la tuksiri chaque fois fakun mutajallidan hatta tazunna an-nas annaka mun'amu aywa même ñu continuer mu ne